xew ca Ndar kay kenn mësu koo gis tribune yéene kaay ne Barça wala Barsaq la jël de immigration clandestine ja waaw waaye mbir ma ne mu mujjee ca boppam moo doy waar mitti na trop lu tolloog ñaar fukki gone daal dina ñuy dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun la ilaha illallah dama ne la 20 jeunes yaa ngi dee bay deewee fu doonul béré bu dee yow mi waxambaane diglu ma sa xel te bul topp sa xol yoonu tekki ay dëgëre la ñii seen yoon day jege lool ñii seen yoon day sori fu sa yoon sore te mënoo muñ xamoo sa bopp nangu woo ndogal mooy waral nga dugg ci musiba wala nga dugg ci lu dansé loo xam ne sa bakkan xaj na ci wala nga jaare ci am àdduna bu yàqu mbiri àdduna jërta daw bay daanu ndànk-ndànk rekk ndax yàkkamti mooy indi yàqule te loolu jamono ji danoo dal rawatina ci wàllu wutum alal ngor da cee amatut ba moo waral ñu bëgg a foqati suñuy wërsëg ci loxo yàlla ba tax na xel yi nekk ci tukki li ko waral mooy ñaari baat yi tukki tekki moom la sunu xel yi gis moo tax sunu xol yi di ko dëgmal da ngay gis kuy liggéey di am lum suturluwoo saa su ne waaye du ko yéeg ndax li nekk ci xol bi mooy tukki tekki gëm-gëm boobu moo tax nit a ngi liggéey di dajale ba am 300 000 400 000 au lieu que mu dugal ko ci lu yokk xaalisam au lieu que mu dugal ko ci loo xam ne day tax xaalis bi gën a màgg waaye da koy fayee yoonu géej gi ngir lan ngir tukki tekki war ci gaal muy loo xam ne asamaan si da lay tiim ndox mi wër la sedd bi tàngaay bi lépp ci sa kaw lay wàcci fu dalee ci xeer sax mu bënn fu ci ndox mu bëri tuuroo mu nuuru nga ciy daw ay kilomètres da ngay dem ba ci yoon bi doo gisati loo lekk doo gisati loo naan ngay bëgg a dee xiif ak mar ndax li àdduna jar na ko da ngay gis ku dee sax ñu jël ko sànni ko ci géej gi ay mbokkam di dundee yaakaar te fekk ne woo duñ ko gisaat wala fi ñu ko gisee du ànd ak bakkanam léeg-léegi gaal gi day daw ba ci yàgg mu taxaw ndax ñàkk lu koy dawal wala mu yàqu dootul mën a tee dem dootul mën a tee dikk ñuy tàmbali di dee par benn ba jeex ndax àdduna jar na lii ndax àdduna jar na ñàkk sa bakkan te yàlla su dogalee nga àgg taxut nga tekki ndax mën nañ laa dëppalaat te loolu mooy yaakaar gu tas dëgg mën nga faa nekkee nekkin wu torox buntu boo ubbi mu bañ liggéey jafe la foo dund doo ko am dëkke tumburanke kenn du la jox cër sooy dox ci mbedd mi yaa ngi làqatoo ko dugg fu ne ndax li nga amut ay këyit ci dëkkub jàmbur ndax soo yemoon sa dëkk lii dina la dal ndax soo gëmoon ne mën ngaa tekkee ci sa dëkk lii dina la dal jot nañu génn ci sunu xel tukki tekki te gëm ci sunu xol des tekki mooy ñaari baat yi ñu war a jëfandikoo ngir suqali sunu bopp ngir sigil sunu bopp ci sunu biir réew ci kaw ñu dimbale sunu bopp ci nangoo liggéey nangoo sonn waaye tamit nangoo muñ tey nangu dogal ku tane sa morom nga dimbali ko ci kaw ñu jiite réew mi sos ay bérébu liggéeyukaay ngir ñu mën a am liggéey ndax fii mën nañ fee tekkee gëm naa ni metti na lool waaye fii léppay jeex yaa ngi xëy doo am dara ndax xaalis bi daa féete boor waaye fii mën nañ fee tekkee ku la wax Sénégal mënoo fee tekkee ne ko waxoo dëgg ñaata borom alal ñoo fi tekkee fii ci Sénégal li ma gën a metti mooy da ngay gis ci misaal ku dajale ay millions dagge ko billet avion tukki commencé waat en zéro coono yu tar dikkal ko foofu te du mën a dellusiwaat ndax ragal gàcc ak bañ a tas yaakaaru fameem da ngay gis ku fipp sax jël yoonu suuf si ngir tukki ngir yàlla nañ génne lii ci sunu xel te toog sunu réew liggéey ko ndax ñun kenn gën a ñoo riis am nañ suuf su baax am nañ pétrole gaz or ak yeneen sunu nature baax na li des kay mooy gouvernement bi
gën a liggéey gën a jàppale population bi bis ni ki tey dama bëgg ñu gëm des ci sunu réew tekki